gannaaw ba nga xamante ne moom njiitu réew mi daal dinay jàpp ab datu dialogue ci li nga xamante ne rek moom mooy altine bi ñu war a dëgmal daal di yemoog ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru février bi la ñu daal di nekk, maanaam le 26 février caatum 2024 bi la, gannaaw ba ñu reporté li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle yi ñu waroon amal ci dimanche ci Macky Sall daal di woote ab dialogue jamono ji le nag lu toll ci fukk ak juróom-benn ci ay candidat, maanaam 16 candidat ñoom nee nañ duñu teew ci dialogue boobu. Ci fàttali nag 19 candidat rek moo des, gannaaw ba Rose Wadini daal di retiré ne moom bokk ndax coobal double nationalité. Jamono ji la nag ñoom ba ñuy janoog taskatu xabaar yi ñoom candidat yi nga xamante ne toll nañ ci fukk ak juróom-benn, maanaam 16 candidat ñoom nee nañ duñu dem ca boobule dialogue nga xam ne njiitu réew mi daal dina koy woote ca palais présidentiel ci altine ji ñu daal di dëgmal, maanaam daal ngir ñoom ñu daal di waxtaanee ci diggante altine ak talaata ngir daal di jàpp date élection présidentielle, ndax moom njiitu réew mi ci fàttali neen dafay jeexal le 2 avril, maanaam mandat bu juróomi at dafay jeex le 2 avril, waaye balaay boobu ñu jaa di jàpp lii di élection yi waral bu ñu jàpp ko après le 2 avril, waaye du tere nag bu ñu defee passation bos de service ba pare ci lay daal di joxe lengay. Waaye nag ñoom ñoo ñëwee ci ay candidat ci 19 yi, 16 nee nañ ñoom duñu teew ci boobule dialogue. Léegi nag dañuy xaar ana nu wàññeeku di mujjee ki bëtam, ndax jamono ji la nag lii la ñuy wax vraie crise politique.